ba tey ñu ngi koy bay kon dundam feeñ na ci xadis boobu aw warrasa mushafan wala koo xam ni da doon toppatoo ay téere di bind ay téere ak i taalif bàyyi ko fi nit ñi di ko jariñoo tey ku réere sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlal rek benn xasidaam moom sëriñ Mansour borom daara yi radiyallahu taala anhu di nga ci fekk ay mbind yum ci bind wax ci dundu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo xam ci wàllu fiq moo xam ci wàllu lu mu mënti doon balaaxa mantiq shi'ru nasru lu ci ne bind na ci bàyyi moom sëriñ Mansour borom daara yi ba ci sax ay kasetam ay waxtaanam lu la réere ci wàllu xam-xam boo ci delloo dugg na ci aw warrasa mushafan aw bana masjidan yonent bi nee na wala ku tabax jàkk képp ku fi bàyyi jàkk moo xam sa benn dërëm gis nga ba ci jàkk ji ñuy tabax ci koñ wala ci bërëb nga jël sa dërëm gis nga bana masjidan dafay yaatu ba ci ñuy tabax jàkk nga jël ci sa benn dërëm dugal ci ñu jënd ci ciment tabax ci jàkk ji wala ñu jënd ci ay moquette wala basan wala haut-parleur boo faatoo génn àdduna lu mu yàgg-yàgg ku julli ci jàkk ji xanaa ñu toj jàkk ji waaye jàll ko jooju ku ci julli jaamu ci yàlla wadifa ci même boo génnee àdduna dina la fekk ci sa bàmmeel ñaata jàkk la fi Serigne Mansour borom daar yi radiyallahu taala anhu ubbi samp ko fi dem bàyyi ci te yiw boobu dina ko fekk ci biir bàmmeelam xam nga lu tax waxtaan bi ma ubbee ko nii bëgguma wax nit ñi lu leen yéem dama leen bëggee wax loo xam ne su ngeen fi jigee yéen it ngeen jéem ko olof du yéem olof du jéem day yéem olof du jéem day yéem moo tax ma jël xadis bii parce que bari na ci nit kuy wax ci sëriñam da koy teg ci fanatisme waaye bi yonent bi alayhi salaatu salaam yii wax waaw lii de su ma nee Serigne Mansour borom daara yi def na lii te yonent bi nee na ku def lii ñu dencal lii kon mën nañ sukkandiku ci loolu am yaakaar ni am na ngërëmal boromam am yaakaar ni mi ngi aljanna aw bana masjidan ñaata jàkka la Serigne Mansour ubbi samp ko teg fa ay imam yor seen dund yëkkati xaalisu dërëmu kenn dugg ci mu samp jàkka dem yonent bi alayhi salaatu salaam nee na jàkka yooyu ñi ngi seedeel ak yiw Serigne Mansour fa mu tëdd ku fa julli woor fa jaamu fa yàlla balaa ngay séddu Serigne Mansour mooy njëkk séddu fii mu tëdd ci Tiwaawan ci wetu bàyyim Serigne Babacar Sy juróom-ñaareel bi yonent bi nee na ku ko fi bàyyi sa dund ñàkkoo pertoo aw taraka waladan yastaghfiru lahu baada mawtihi wala nga bàyyi fa ay doom ñu lay ñaanal ci sa ginnaaw nee na boo génnee àdduna doo perte yiw boobu dina la fekk sa bàmmeel Serigne Mansour waxuma ay doomu deretam mais ñun ñii ñëpp ay doomam lañ imam Puy mii toog doomam la man mii sëtam laa ñun ñii ñëpp fa tabarakallahu ñi ko ci mat doom ay doomam lañ ndax fa tabarakallahu dafa am ñoo xam ni dañuy toll ci maqaama foo xam ni duñu amati doomu deret kese waaye ay doomu ruux la ñuy am dégg naa ci làmmiñam moom Serigne Mansour borom daara yi mu ni dafa am bis ñu toog moom Serigne Mansour moom laa dégg ci làmmiñam mun na ci moom Serigne Cheikh ku ñuy wax góor gi Muniru Sarr ak Serigne Cheikh Serigne Abdoulaye Sy Al Amin soxna Astu Kan nee na Serigne Babacar génn ca xaalam nga ni leen lan laa ci yéen ñëpp li teg Serigne Mansour nee na boobu moom moo jug ni ko suju Serigne nga mu ni alhamdulillah dama doon bañ ngeen ni seen bàyyi laa fii ma toll amatuma doomu deret doomu ruux laa am képp ku jub sa bàyyi laa man Serigne Babacar Sy xoolal suñu Serigne Cheikhuna Tidiane amul doom bu tudd Abbas ñaari doom la am Mouhamadul Kabir ak Mouhamadul Habib kenn ki jigéen bu tudd Barakatoo ko jur keneen ki jigéen bu tudd Mabruka moo ko jur waaye lu tax ñu koy Abul Abbas yi bàyyi wa Abbasu ndax Abbasu mi ngi jóge ca Abasa wa tawalla Abbasu mooy ki lànk ki bañ jël yoonu safara Cheikh Tidiane nee na kooku maay sa baay pour yóbbu la aljanna Abul Abbas yi maay bàyyi ña jàdd pour jël yoonu safara pour yóbbu leen fa tabarakallahu fii nga xam ne mooy aljanna sëgëm ci arab ku tudd Ahmadu dinañ la kinaaya la Abul Abbas yi ak yeneen yu ci amoon moo tax Serigne Mansour borom daara yi xadis boobu layal na ko aaya bi ñu jàng léegi layal na ko ñu jël melokaanu Serigne
nu muy mel ñu natt ci Serigne Mansour borom daara yi est-ce que melokaan bi ñu wax ci Serigne mi ngi ci moom su boobaa rek ñu d'accord parce que duñ fi ñëw rek di ko tagg mooy kii waaw léegi nit ñi dinañ ñu wax waaw moom ban aaya alquran moo jeexit ci dund te alquran mooy référence bi taraktukum amrayni ma in tamassaktum bi lan tadillu ba'di kitaaballahi wa sunnati moo tax suñu wax yépp du génne alquran aaya alquran feeñ na def na athar ay jeexit ci dund Serigne Mansour borom daara yi reflété na ci dundam xadiis yonent bi reflété na ci dundam waxu mag ñi ak seen dund reflété na ci dund Serigne Mansour borom daara yi moo tax ñu bëgg laal ci awsaafu cheikh al xaqiqi tuuti rek insha allahu taala nit ku ne di nga am koo topp ndax bu ñuy waxtaan ci Serigne Mansour ñun dañ ko bëgg a def référence waruñu yem rek Baye Sadio ci bëgg ko waruñu yem ci bëgg ko kese tabarakallah Ablaye Gueye waruñu yem ci bëgg sa sëriñ boobu waaye bëgg gi dafa war a ànd ak jëfe ku fi jóge ci ñun dinañ wax ay jikko yu nekkoon ci Serigne Mansour ci al amal al xayriya ci dundam buñ ci jógee ñun ñëpp nañu dem roy ko waaye ñu tudd sa sëriñ nga daanu fettasu te ku la xool ci sa melo amul dara luy jeexit ci yow ci melokaanu sëriñ su boobaa war nga bàyyi xel loolu taasal ilaha wa anta tuzhiru xubbahu hada muxaalun fi lqiyaasi badiu law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna almuhibba liman yuhibbu mutiiu ki nga bëgg mooy ki ngay roy naam yajuusu lil muridi an yasxaba cheykhan waaye nag ban cheykhan aarifa almasaliki ki ngay topp dafa war a xam yoon bi waaye sëñ Mansour xamal na yoon bi ndax yàlla moo ni wattabi sabila man anaaba ilayya toppal yoonu képp ku jël sama yoon di ñëw ci man yàlla kooku topp ko moo tax mënoo tëb rek dem ci yoon bi te xamoo yoon bi dafa dal benn taalibe dafa ànd ak sëriñam ñuy dox ñoom ñaar ba ci àll bi sëriñ bi ni taalibe bi dafa mel ni dañu réer taalibe ni ko man réeruma de yow yaa réer ndax man yow laay topp mi ni ko man réeruma yow yaa réer moo tax seen warte réer ndax bu réeree rek wallahi istabara allazina tubiu min allazina tabaau loola leen di dal alaxira wa raa al azab wa taqattaat bihim al asbab wa qala allazina tabaau law anna lana karratan fa natabarra'u minhum kama tabarra'u minna borom laxdar yu ni wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lama xukma allahi fiihi wa yas'al al-ulamaa wa yaqtadi bil mutabbi'ina li sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñooñooy ñan nag dafa am ñu ñuy laaj waaye duñ leen roy loolu bokkul ak yi ñuy waxtaan dara am na ci ñoo xam ni am nañ xam-xam seen xam-xam googu dañ leen di laaj buñ leen laajee nañ ci pare kenn waru leen roy mais nag am na ñu ñuy roy di leen laaj am ñoo xam dañ leen di laaj roy leen fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun moo tax borom lax bari yu ni soo amee lu la lënt ci sa diine wa yasal al ulama laajal borom xam-xam waaye topp bu jotee na nga topp ki teg tànkam ci sunna ki roy yonent bi ñu di ko wax ñooñu ñan la mu ne alladina gaa ña nga xam ne yadulluuna dañuy tegtale ala taatillahi